dikkati na président Macky Sall day ak lu coow li bari lee fa yéene kaay naan man ma nga ca campagne ba moom waajal nag ay tournée économique di tàppal askan wi mel ni ku leen di raay mbellee ka neexal ngir nag ñu sànnil candidat am bi Amadou Ba ay xob turbine yéene kaay naan man waxtu woow ma ni la Sall li mu war a tal bari na la mu war a def nag laataa muy soobu ji tournée bi ma ni la mooy la case de Birima brûle turbine yéene kaay naan man ma ngay bëx-bëxi de ma ngay tàkk de kër président Macky Sall ngay tàkk ma ni la na fay daay gi balaa lambaay di ñaaw lii mooy yitte gi fi mu ne yéene kaay yub dee média bi naan man ma ni la soo boogunu ci campagne ñi ngi nag ca parrainage ba waaye ca diwaanu Matam waa APR ña ngi fay defante lu salte lu bon waay fitna gi nag daal di tàmbali ci biir Benno Bokk Yaakaar moom coalition ba nag jàppee parrainage bi nag ab campagne électorale turbine naan kon Matam ma ngay bax-baxi ña nga xam ni ñoo ànd ak maître Malick Sall ca diwaanu Matam ñoo amaloon nag bés boo xam ne parrainage la ñu woote waaye ci pëccoxoo si su jaxasoo xeexoo daal la ndaje ma mujjee ba ñu tàmbalee rancer le siis ya gan ya commencé ñëw waa Benno daal di sañ sa ñaabari dugg ci salle ba am ñoo xam ni dañoo bàyyi ba ñu toog ci centre culturel ba nga xam ni fa la mbir ma amee ñu daal di nag téppét lamp ya daal di fay jël ay gaz asphyxiant daal di koy tëmbal ci biir salle bi saxat geeg toxo noppil gi mel ni tuleeg maale sabotage ga daal di tàmbali coow laak bër-bër ga daal di tàmbali Timbo ma nga xam ne mooy porte parole coalition ba foofee ma nga naan leen booloo leen lu ko mooy daañu yàqule fayallaahu tribune yéene kaay naan kon en tout cas Matam moom jaxasoo na daal fayallaahu Walf Quotidien naan kon fi mu ne réew mi jaxasoo moom Benno Bokk Yaakaar benn noonu la am bu muy jàmmaarloo ci élection présidentielle yi moom mooy njëkk yoo xam ne daal dinay cher lépp daal di yokku ci réewum Sénégal kii nag fi mu ne moom la Amadou Ba war a xeexal de njëkk yu cher yi moom la Amadou Ba war a xattar bi ba biir weex mu teg ci suuf su ko deful mani la palais bee seen la cay am wala it bu président Macky Sall di tàggoo mu ànd ak moom tàggoo fa yàllaahu waaye dugg ca palais ba moom weccoo léngeeg président Macky Sall mënta ne yor yéene kaay naan man Bakary Domingo Mané analyste politique ma nga naan diggante président Macky Sall ak Amadou Ba ñett yi la confiance méfiance ak défiance Sall bu ko wóoloo ca wet gaag ma nga am lu muy sóor ngir ëllëg ndax à tout moment lu ne mën naa am diggam ak Amadou Ba waaye tamit kan ci ñoom ñaar moo war a dëkk moroomam en tout cas mbir mi jaxasoo na daal l'enquête quotidien naan man Khalifa Babacar Sall kay kenn gënu koo jaxasoole ci réew mi moom Khalifa Babacar Sall Yewwi Askan Wi moom ber nañ ko naan koon bul ñu laal bul ñu jege Serigne Moustapha Sy ma nga xam ne moo doon alliéem daal di beddeeku fa yallaaxu sori lool Khalifa Babacar Sall ña nga xam ne ñooy force de gauche yi mel ni ñoom it ko mës a xam xaaf Khalifa Babacar Sall nag ma ne la fi mu ne ngir mu dagat baatu askan wi war a liggéey dëgg-dëgg moo ne day ñamu àndal ña nga naan am na ñoo xam ne ay der lañu fas nañu yéene fekk si taxawu moom xaaf nag ña nga xam ne recalé nañ leen ca parrainage ba l'enquête quotidien naan man boo moytul mën na caa xaar de ndax mën na caa tibb aslëf daal di fegg ca wetam tribune yéene kaay naan man Ousmane Sonko booba ma ngay xaar atte mag Mame Mbaye Niang lan la ci ëttu atte kaay bu kawe bi wax ndax nag dogal bu mu ci jël budul ne ko atte boobee jaarul yoon Sonko mën naa yàqule laas yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko tey jii ëllëgëm mi ngi ci loxol ëttu atte kaay bi gën a kawe ci diggam ak Mame Mbaye Niang Vox Populi naan ko déet ak kay nan ko rajee ci liste électorale yi ndax moom juge Sabassi Faye gannaaw ba nga xam ne nee na Sonko nañ ko intégré waat acte 2 ba posé na ko moom moo di jébbal notification préfet bu Ziguinchor ne leen atteeg Ousmane Sonko bi dañu ko defee dañ ko patamee yàkkamte ko teg ko loo xam ne duy daanam nañu delloo Ousmane Sonko mi ay droit am te delloo Ousmane Sonko ay droit am nag dëgg-dëgg mooy fexe ba mu bokkaat ci élection yi libération naan man gannaaw Ousmane Sonko grève de la faim bi Bentalab Sow kenn ci moom ñu tëmbal ka kaso soobu na ci grève bi Bentalab naan man ñan ma jàppandooloon ci mbiru Juan Branco bi Juan moom libre na fa yallaaxu ñeneen ñan ca taxe woon libre nañu man ñu bëgg maa sacrifier def ma béyug sarax gi duma ko nangu naan leen sama jàpp gi jaarul yoon nañ ma bàyyi tribune yéene kaay naan man boobu président Macky Sall moo Amadou Ba day ña nga soobu ca campagne ba yéene kaay bi naan man diggante Kaolack Kaffrine ak diwaanu Fatick Sall ak Amadou Ba fas nañ ko yéene wër Le Soleil yéene kaay naan kon président Macky Sall nag war a soobu waat ci yeneen projet yu mag diggante Ndakaaru Saint-Louis ñu war fa taxawal autoroute boo xam ne 2 téeméer ci kilomètre lay jaar diggante Tiwaawan Mexe Ndand Ngéewul Louga ak Gandoo moom président Macky Sall war fa xàll yoon 3 téeméer ak juróom benn fukk ci milliards ñu war ko ci def réew mi quotidien naan maan boobu FMI ma ngay xamle dina croissance su Sénégal ma ngay jëm kaw laas naan maan boobu libéraux yi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Thiès ñoo doon xeexoo gu métti ba maar day taali ca seen permanence ba teye salaat yenn mbir foofee moo waral seen xeexoo goo xam ne métti na lool turbine yéen kaay naan boobu président Macky Sall day ma ngay dàqe niki démb daal jël na ay encre moom Sall di effacé ko gome Mamadou Moustapha Diagne dàq nañ ko ca ministère de l'éducation nationale jégeem ak Mohamed Boun Abdallah Dionne ñu ne moo ko waral laas naan man boobu dégâts yaa ngi ci réew mi ca taset ñetti élèves yoo xam ne ñi ngi ci classe
5e ca collège ba ñoom la benn tracteur daal di jaar seen kaw ñu daal di faatu ci saasi moom docteur Cheikh Omar Anne ministre de l'éducation nationale ni ki démb demoon na nemmeeku ji njaboot gi ànd ci ak inspecteur d'académie bu Thiès naan leen lii am tey fii ci taset mënoon naa bañ a am te daañu def kéemtalaay kàttan ba yoon ñu daal di koy doxal ci mbir mi ay daan yu daal di tar ñu daal di koy teg ci ñi nga xam ne ñoo def lu ñaaw lii ndax nag xel mënta nangu ay nit nekk ci digg tali di rawanteeg di def loo xam ni maa tey la ba jël ay bakkanu xale yu ndaw yoo xam ne seen yaakaaru waajur lan Cheikh Omar Anne daal di leen di faat ci anam woo xam ne ñaaw na lool libération yéene kaay naan man xamadi rek ñàkkub yar daal lii moo waral accident ba nga xam ne moo am ca taset enquête bi gendarmerie def ci xale yu jigéen ñett ñoo ñee tracteur bi jaar seen kaw dafa bëggoon gaawantu di dépassé ca la dal ci kaw beneen tracteur ba mu bëggoon doubler daal di jaar ci kaw ñetti ndongo yi laataa muy mujjee ci benn poto courant borom tracteur ba mu feloon moo daw di sowee xale yu jigéen ñi ngir duñu faatu moom ba nga xam ni moo leen fël yéene kaay bi ne ma nga doon xool moom nu mu muccalee boppam di daw libération yéene kaay naan man boobu day jaay sa bopp gée ngi mel ni tulleeg maleeg ci TikTok bi moo taxit am nay xale yu jigéen yoo xam ne teg nañ leen ci loxo